Information. Soxna Fall ay mango jaay mango laay def wa ak mad jaa ngi de soxna Ndumbe Touré Alhaji Makhtar Ndiaye dëkk Touba Mbacké di liggéeyee njaareem mango ak mad waaw macha allah ñor na moom kilo mango bu dee bii 500 la 100 000 francs 500 bi papaye la be bu ko jeexal bële jooro noonu greffal baa ngi nii komb baa ngi ne ko jeexal la kilo bi 500 la be jooro la kilo 500 waaw ñoo tolloo prix waaw Casamance lay jóge madd ji moom maa ngi ci première madd daanaa jaayee téeméer ak ñaar fukk ñeen fukk waaye léegi maa ngi ci téeméer ak ñaar fukk am naa madd ba toj bi nga xam ne maa koy safal ak jeeg jiñ ñu koy komfi ak bigal gone yi rek mi ngi di jar 300 juróom benn fukk waaw am naa kombo boo xam ne dañ koy baxal bu neex ci jeeg ji it téeméer sam téeméer am naa jooru di ko jaayee sam ñaar téeméer am naa mango suukar kilo bi ma koy jaayee ñaar téeméer waaw sam ñaar téeméer kilo bi téeméer Casamance maanaam dañuy dugal suñu xaalis rek ñu yónnee nu ko ñu toog syndicat di ko ànd di ko jaay. man maa jaay mango ji maire légal Adja maire légal mooy jaay mango ji mango bi gën a rafet ci mango yi mango bi gën a neex ci mango ji ñu di ko wax bu ko jeexal ñii naa ko papaya ñii naa ko tent ñii naa ko jooru ñii naa ko gereefal ak madd bu rafet madd juddu rafet dee dem àjjana madd bi dina jar 600 dina jar 700 léeg-léeg bu baree ba bari di jar téeméer mango ji am na kilo téeméer am na 600 am na 700 foofu la mango bi tolloogun waaye nag keesi mango yi de nuy bëgg a rey dafa seer lool xam naa ne bu nu fexeen ba am ay damba de dina baax ci nun lool ndax déedéet dangay jaay bay bëgg a dee te doo ci am dara waaw te mënunoo toog. bu dee damba yi ñu ngi koy jaayee 12000 bu dee saako yi ñu ngi koy jaayee 7000 saako mad ñu ngi koy jaayee 15000 ba 18000 kilo mad ñu ngi koy jaayee 500 jàpp 600 ça dépend ci catégorie bi ni mad bi mel non kenn greffé wu ko dafa ñor ñëw noonu waaw fi mu toll nii moom bari na ñor na am na ay catégorie yu bëree bëri am na kent am na juuru am na mbëng-mbëng am na jakunda am na balant am na kombo bu sew bari na daal moom. Information.